Balla Gaye Boy Niang def nañ face à face bërki Dembo Ndiaye ñu bëri nag génn nañu wax ci waaye moo tax ñu seet si Kang Feury bi ngir mu génne yenn détails yoo xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ci xel bi ñu waxtaanee ak moom ndekete li ñu bàyyiwul xel moo ëpp li nga xamante ne sénégalais ñu ngi ciy coow fas yéene nañ cee waxtaan ak moom rëg-rëg Sa Thiès ndekete booboo gën a graawati révélation yi mu ci war a def topp leen ci émission bi di ngeen ko gis war nañoo waxtaan ak moom Seydina Ousmane ci génn bi nga xamante ni le président Ousmane Sonko mi ngi koy génn di def nemmeeku tuur gis nañ ndëgg sërëx yi nga xamante ni son excellence monsieur le président Macky Sall nee nañ moo koy teg piège la waaw wala déet dañ koy cookaas waaw wala déet Seydina Ousmane mën na leen a waxtaan ci ak mën nañu waxtaan ak moom ci lu bari ci loolu war na cee def ay révélation war na cee def tamit ay tegtal waaye tamit war nañoo waxtaan ak moom ci réew mi gis nañ accident yi fan yi ni mu bëree gis nañ tamit nit ñi ni ñuy rayantee ndax daf sécurité moo amatul wala nit ñi dañoo àndatul ak seen sago lan moo lalu ci suuf Seydina Ousmane na ci indi ay reeraar balaa boobu dañ koy bàyyi moom Seydina Ousmane ñu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan Seydina Ousmane bismillah aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah muhammad ibni abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashabi alkiram tayyibin attahirin wa tabiina wa man tabiahum bi ihsanin kafatan amma ila yawmi liqa ñu ngi nuyu mboolem aalamul islaam yi di nuyu mboolem mindeef ak ci awalim boo mën a nekk di leen dalal bu baax a baax di leen wax waaleykum asalaam wa rahmatullah jërëjëf suñu sëriñ muy naan mën nañu naan Seydina Ousmane waaye li olof Njaay di wax naan nit ki boo ko bëggee xam faaw nga dem ba fa mu cosaanoo waaye wala faaw nga dem ba fa mu dëkk gàmm gi macha allah li nga doon làqatu TFM rocc nañ la ndax fekk nañ la sa dëkk Kaolack nga amal fa waxtaan macha allah bu am solo. waaw loolu sant yàlla rek. ndax loolu dafay wane cër gi nga xamante ni am nga ko fa. waaw sant yàlla rek. sant yàlla rek ndax àddina moom mooy doxee noonu waaye dañuy wax ne soo bàyyee sa ànd boo dem fekk fa jàmbur mu toog ñun li ñu war rek mooy amuñ lu dul Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaye moom wanuñuy boppam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wan kon bu bisab yonent bi yàlla ñëwee amatuñ benn itte wala benn soxla lu dul taxawee ko lépp lu mu laaj ci leeral ci waxtaan ci gindee ci eetewaate luñ xat-xat dañ koy bàyyi ñu dem moo tax kon biñ ñu soxlaa tamit ñu bàyyi tey waaye tamit ñuy ñoo xamante ñu baax lañ ñu yaatu ñoo xam ne yenn saa ñu jox la ba teg la foo xam ne sax da ngay xam ne ñoom dañoo baax rek waaw loolu nag dañ ko nampee si seen waajur ñaan yàlla dolli fa teraanga te taxawu leen yéwénal seen i mbir lépp loo xam ne daal ñu ngi ko bëgg yàlla te leen ko jox te bu ñëwee sax waaye liñ fa def daal du lu dul ne loolu moom moo ñu war rek ñu def ko fa. macha allah jërëjëf sëriñ bi waaye fi ñuy njëkkee rek ci waxtaan bi mooy situation réew mi gis nañ accident yi jamono ji ni mu bëree gis nañ tamit nit ñi ngi xeex seen biir di rayante seen biir rey yi dafa bëri jamono ji loolu lan moo ko waral ci jàngat. waaw réew mi dafa bëri lu fi nekkutoon te nekk fi léegi gis nga boo xoolee ñi nga xoolee di Zaïre am na ñoo xam ne mosu ñoo ñeme Sénégal waaye léegi ñeme nañ ko. am na ñoo xam ne mosu ñoo ñeme sëriñ mais léegi am na ñu ñeme sëriñ ndax lan soppeeku yi nga xamante ni moom moo am waaye mag ñi bu njëkk seen dëkk danañ ko doon ñag-ñag goo xam ne defaree ko noo xamante ni képp kuy jéem dara wala nga def balaa nga ko def da nga ko xalaat ko ndax xam nga ne baatin rek moo ko lal léegi nag baatin yu bëree bëri dafa xaw a wàññeeku waaye terewul nag ñu yàlla may ba léegi xam-xam bi mu ngi fa. ne comme ni ma ko doon waxee muy waruwaay dëkkuwaay ak soxna képp ku ci duggee loxoy neen da nga ci génnee loxoy neen waruwaay nekk loo xamante ni lu danger la rawatina ci ndaw loo xamante ni rawatina ci ko xam dafa nekk ci yoon nangam ak nangam te dafa am yoo xam nit ñi duñ ko dee seetlu gis nga képp koo xam ne yaa ngi tukki nga yore oto benn jigéen nekk ci oto bi defal attention képp koo xam ne yaa ngi tukki benn jigéen rek moo nekk ci oto bi wala lu mel ni nga yeb ci bëy wala yu mel noonu boo deful lépp li nga xam wala nga def ay sarax xamal ne du ngeen yegg da ngeen am soog wala bakkan dina wàcc soo demee ba mëntu ñàkk benn jigéen moo ci nekk xëpp ko ndox ba mu tooy wala nga wis ko ndox nga sotti si pune yi su boobaa ginnaaw boo jàngee Fatiha ak salaatu ala nabi nga tafle ko ci ndox mi daal di ko wis après wis ko si pune yi incha allah yàlla dañ leen yóbbu jàmm te nga ut suukar def ko ci kanam fekk yaa ngi koy def da ngay am jàmm doo def soog te lépp loo xam ne moom ngay dem di uti da nga koy am da ngeen am yoonu jàmm daal benn fitna doo ko am même pan sax doo ko am waaye danaa si joxe benn secret boo xam ne képp koo xamante ni mën nga koo def soo ko defee incha allah rabbi doo mos a dégg soog doo mos a am problème mooy da ngay bind laqad jaakum boo demee ba ca mim gu mujj ga nga ubbi ko nga dugal ci falaqi ak naasi soo paree nga ëwee ko deru golo waaye balaa nga koo ëw da ngay ut neefare bëy
juróom benn nga dugal ko ci biir nga soo paree nga teg ko ci ron baar bi wala nga teg ko ci frein bi incha allah rabbi kenn du la fàdd doo fàdd te doo def soog incha allah yàlla dina la yóbbu si jàmm en tout cas daal oto mbiri seytaane la képp ku ciy def na nga xam li ngay def képp ku ci dugg na nga xam bu baax a baax am na ci yeneen ak yeneen yoo xam ne waxtu boo ko defee da ngay am lu nga bëgg en tout cas daal yàlla def jàmm ci waaye bëri na trop nag bëri na lu koy waral ay rab ñooy dëpp li nga xamante ni moom mooy oto yi kanaa xamoo tey man nit jugee dëkk nangam la jugee war a dem nangam tey fekk man ma deewoon ko ma war koo xeex su ma jëlee turam jël numéro oto bi ak yi may boolanteeg nga liggéey li ngay liggéey dëgg ko sa tànk waxtu woo ko dëggee da ngay xam mu ngi si secours wala nekkul si secours mu ngi dajee oto wala dajee oto waxtu woo ko yëkkatee tudd tig li ngay tudd oto bi dafay këpp yàlla moom moo ñu dimbale day am xam-xam yoo xam ne yàlla du la ko jox fekk xamul ne sa xol dafa set yenn saa nit def dara reetaan jàpp ma damay wax ne man su fekkoon ne amee naa xool bu bon konoon li may yàq ci àddina dina bëri waaye nag dañoo jàng charia waaye xam li nga xamante ni moom mooy xaqiqa jàng li nga xamante ni moom mooy fiq mooy am na yoo xamante ne duñ ko def waaye lépp luñ bëgg ci àddina kaa ñu bañ ko def waaye luñ bëgg rek mën nañ ko def incha allah loolu yàlla dimbalee nañ ko bañ am ko macha allah comme ni mu ko daan defee saa su ne rek am na yoo xamante ni daf koy baaxee sénégalais yi baaxee ko mbokk internet yi mi ngi noonu képp koo xamante ni yor nga sa oto rek na nga def li nga xam moom moo la digle léegi boo ko mënul nag nga woo ko ci numéro yi nga xam moom mooy affiché incha allah bu la tigtalee incha allah gëm na ne di nga ci am saafara bu baax a baax waaye sëriñ bi dañuy dikk nag ci wàllu làmb muy bàllum Balla Gaye bi ak Boy Niang mystique bi bëri na lool coow li bëri na loolu nan nga jàngatee làmb ji keroog ba nga xam ne seetaan nga face à face. incha allah dina commencé si jàmm dina jeexee si jàmm te lu bëri luñ ciy foog du am. waaye daal li ma la mën a xamal mooy ñi nga xam ne ñooy ànd ak mbër yi ba si mbër yi seen jëmmi boppam maanaam lépp luñ ciy gañee ñaari fan yi mujj ci ngay gañe combat bi. jamono jii nag gis nañ ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne mbir yi mu ngi jugee ko fu nekk day am yoo xam ne doo ci bëgg di nekk di yaatu waaye mission bi nga amee ngay toog dara di seetaan ba mbir mi demee noonu. kooku erreur la te yàlla dina la si topp dara waaye daal ñaari mbër yëpp ñu ngi si danger ci wàllu mystique nag moom fi mu ci toll nit mënut a toog sax di ko calculer wala di ko misaal dafa fees dell ak ay mystique. te façon mystique yiñ ciy def nii bëri utoon muy am ci làmb xam nga jamono dafay évoluer da ngay gis bu njëkk maanaam ci wàllu xeex nit wala dara da ngay gis dañ koy sànni korte léegi nag yu bëree bëri loolu léegi dégg defatuñ ko dañ lay booleeg rawaxaan mu sol la ngelaw mu nekk sa biir yaram ngay dund ak moom mel ni dara jotu la jour bu lay daane da ngay toog rek ne kën léegi nag gàllaaj ji noonu la utee waaye ci wàllu làmb am na ci yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci nga xam ne yow tey jour bi nga koy liggéey ba ngay ñëwee même bu dee ñaari fan ci biir géej gi ngay nekk ci ngay lépp loo bëgg albati ci nga koy albati waxtu wi nga xamante ni géej gi mu ngi mer waxtu wi nga xamante ni duusi mu ngi dóor boo demee téye tur yàlla bi nga xam ne war nga koo téye ak yi muy ànd ak li ngay defar génn tuur deret li ngay tuur ba pare ci buntu tefes gi doog a dugg bu àddina bi yëpp daje woon di ñaanal benn mbër yow nga ngembu keene da ngay daane loolu nag caaxaan ma yow ko waaye duut ay mbiri caaxaan mag ñi ñoo ko amee woon loolu yàlla teg ko si suñ loxo ren si suñ loxo jamono ji képp ku moo tax nit di ànd ak ñun rus nañ nit di ànd ak ñun di daanu rus nañ nit di ànd ak moom ñu koy gañe si gàllaaj wala mu ne am problème mu feebar wala nangam ak nangam ndax kooku boobu échecgut ñun ñoo échec fekkee nit ki dafa wéetu ci yow te yow yaa ngi oote ne da nga amee kaaraange da nga amee samp da nga amee gàllaaj te fu mu toll ñu ngi koy dóor di ko muqi di ko def lu nekk kooku échecgut yow yaa échec loolu nag yàlla dimbale nañ si ba képp koo xamante ni daal yaa ngi yëngut si yooyu ak ñi si yàlla boole ñoom xam nañ bu baax a baax duñ toog fii di ko wax ci télé waaye daal ñi nga xam ne yàlla boole nañ ñoom xam nañ képp koo xam ne yaa ngi dem ci lamb ji te nga loolu pour supporter yi la daal. supporter yeeg lamb yeeg mbër yu ndaw yeeg ñi ànd ci bàkku yeeg te gis nga biir géew gi da nga ci gis lu yéeme waaye ci bàkku bi da nga ci gis lu yéeme képp ko xam lamb buñ duggee balaa bàkku bi di ñëw rek war nga xam yow kan mooy daane te loolu bu jour ba jotee après dinañ ko xam waaye ki nga xamante ni yaa ngi dem ci combat ji ak koo mën a doon fexeel nga ut dalli carax même boo ko saraxewut jëlal benn bi nga teg ko ci kër gi beneen bi nga yóbbaale ko boo ko defut sa bakkan mu ngi ci xottu gerte de loolu képp koo xamante ne yaa ngi koy def am ma mbëri ci jëmmi boppam ñi nga xam ne maanaam dañoo entourage ñi nga xam ne dañoo sës mbëri ku ci nekk na ut 55 ndox sase ndox mu saraxe ko képp ku ko defun maa ngi lay wax loxo bu dagg di nga ko andiwaale wala da nga andiwaale bët bu fukk wala da nga andiwaale doo andiwaale bakkan lii nag wax naa ko awma ci benn intérêt képp ku bëgg jàmm na nga ko def képp ku bëggul jàmm nag defal loola neex waaye man li ma war def naa ko. kon est-ce que gisoon ni violence nar a am ci làmb ji bés ba. nee naa la danañ dem si jàmm ñëw si jàmm waaye ci kaw ñu def lii nga xamante ne wax naa ko buñ ko defee incha allah rabbi dinañ ci gis ay musiba yu doy waar. keroog bi nga gisee ñaari mbëri ñu taxaw ci face à face bi ku nekk bàkku gisoo ni am na kenn koo xam ne moom moo jekku mystiquement.
xam nga moo gën a kawe ay musique. xam nga làmb benn bul la buy tourner rek te gàllaaj jamono ji dafa évoluer dafa développé maanaam waxtu wu nekk maanaam nit dafay jekku nit ki yow nga mën koo dipparti ci benn 5 minutes wala ci benn 3 minutes. bëri na combat yoo xam ne xanaa xamoon combat yi passé am na ci yoo xamante ni fii ñi nga xam ne ñu nekk ak man dama leen naan le combat bii nii lay demee ñu dem ba ci kanam li ma leen waxoon yëpp dañ koy def dañ koy gis de ba nga xam ne amatuñ liñ ciy sëkk sàkk waaye ñu dem ba ci combat bi balaa affaire bi di départ wala daa nga may leen maanaam ñoom dañuy dem ba da nga leen ubbil mu di dañ koy gis direct te am na ci loo xam ne man su ma ko tegee ma wérdu li ngay bëgg a wérdu yow tey kii bu taalee machine am def kaskem bu tàppee lu nekk ci biir bu la dee yow da ngay dégg noonu la amee ci baatin yoo xam ne man su ma ko installé ba teg ko lépp lu ma bëgg nga dégg ko da nga koy dégg lu ma bëgg nga seetaan ko te ñëwagul da nga koy seetaan muy mbër nga xool gis ne mu combat bi nii lay demee nii nga koy bëree nii ak nii te bu demee incha allah rabbi noonu lay demee lépp lu ma la wax daal incha allah rabbi ndax dama koy topp waxtu wu ñu demee ba egg sa même bu naree kii dama la koy wax taf-taf loolu li ñu yàlla may la te ñu donn ko nag mu nekk mbiri mag ñi mbiri gis nga làmb mbiri buur la woon mbiri nang te suñ maam yi ñoo nekkoon ñu doon taxaw yooyu noonu amoon ci ay mbir yu rëy rek waaye nag loolu yëpp yàlla def ko si ñun incha allah rabbi mi ngi noonu Seydina Ousmane képp koo xamante ni bëgg na ci wàllu wér-gu-yaramam wàllum kaaraangeem rawatina ci mbëri ndax li mu yor cosaani maam yi la bam gannaaw ba mu génnee réew mi jàngi fu nekk dafa ñëw nag fekk fi nga xamante ni moom loolu la fi maam yi bàyyi mu dëggal ko cosaanal ko téye ko bu dëgër te làmb ñëpp xam nañ cosaan la làmb ñëpp xam nañ yëfi maam yi la maam yi ñoo ko daan def mystique bi jiitu na suñu juddu jiitu na leneen ak leneen moo tax Seydina Ousmane am na ci yoo xamante ni yor na ko fii nii ku ci bëgg rek incha allah boo wootee ci numéro yi di nga ci am lu leer waaye Seydina Ousmane dañuy dem ci beneen làmb muy Sa Thiès ak Reug Reug làmb jooju loo ci gis. kàmm googu li ma ci gis même chose la rek ak bi nga xamante ne passé na waaye lamb jooj dinañ ci gis lamb jooj mystique si boppam sax du ci feeñ mystique du ci feeñ ci côté mbër yi bu ñu demee ba ci biir géew bi am na yu bëree bëri yoo ciy gis mais bu ñu demee ba dara desul lu du bëree incha allah rabbi dinañ gis bëree bu neex dinañ gis loo xamante ni lamb ju neex lay doon daal waaye ci côté bay la ma wax ci feene rek loolu moom moo ci nekk képp ku ciy dem buñ ci eggee ba war a kii dinañ wax ne def leen nangam ak nangam képp ku ko def da nga mucc te di nga indiwaale sa bakkan soobee yàlla macha allah mi ngi noonu ak Seydina Ousmane lépp loo xam ne wax na ko ci làmb ji rek bàyyi leen ko xel bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla waxam mooy man liñ koy xelal di wax rek waxam du laal suuf lépp loo xam ne wax na ko rek te ñëwagul dañ ciy bàyyi buñ ñëwee rek ni mu ko waxee woon noonu lay demee mu mel ni dañuy dugg ci wàllum seet gis nañ ci wàllum seet bëri na yoo ci yëngatu waaye da nga yëngatu lu mel ni ismu lay jalal waaye dafa nekk loo xamante ni ismu jalal du moins waaye dafa nekk loo xamante ni sëriñ yu bëri ñu ngi ko daan wax mais bañ demee ba ci biir xam nañ ni wax ko jëf ko jafe na sëriñ yu bëri li seen problème loolu la ñi fay moom moo leen fay ñi nga xamante nekk nañ ci mar day taali looloo leen ci yóbbu te bi nga ci nekkee ba léegi génnoo ci lan mooy sa secret ci loolu waaye ismu jalal nag damay wax ne mbir yëpp ci la nekk bokkut ak ismu zaati mooy allahu waaye ismul jalal nag ñu bëri boo ko waxee rek seen xel dafay dem ci ahamu sax ko alahu yesu te maa ngi wax foofu képp koo xamante ne ndaw nga yaa ngi liggéey même boo ci amul yenn ndigal yi wala yow xamoo ci secret yi moytul nga di tanwin araf yi au lieu que ngay wax ahamun saxakun ne masque benn masque fekk yaa ngi koy mas ñaari masque xamal ne doo jug ci problème boo amee ñeenti jabar ñëpp danañ dem te lenn dafa am foofu kooku moom amul maslaa moom saraxam deret la waxtu wu nekk semaine bu jot da nga rey gàtt te yenn saa mu distance bi gën a jege loolu kon boo ko dee liggéey da nga ko war a xam da nga ko war a maîtriser waaye mu nekk loo xamante ni secret fatiha la mu nekk loo xamante ni lu rëy la ndax da nga gis si turu yàlla yi da nga gis fenn mu tudd la arsata maksu alqabidu xata dan zaqiyu waaye yenn saa nga dégg mu wax la na basmaale arxanin ba mu jeex waaye yenn saa nga gis mu wax la ayqun xabakun rel dun matxoon yooyu noonu ba mu jeex yooyu yëpp ay tur la yoo xamante ni même li ngay gis xaysun xabidu mu taysun kabiru ahu jëtal fasako aham sanasun xabda taxashin yooyu noonu yëpp ay tur la yoo xam ne si fatiha la génnee duñ bëgg di wax ci yenn waaye dañuy gis danger ak problème day toll foo xam ne yow mi nga xam ne yàlla may na la nga am xam-xam bu wér il faut que nga génn nga dimbale nit ñi nga xettali leen damay wax ne ñi nga xam ne ñu ngi ut nguur wala ñi nga xam ne yow da nga bëgg féete kaw da nga nekk war buur da nga war a bëgg ilif ay nit wallahi bul sonal sa bopp même boo amul sëriñ waxtu woo xamee am nga secret bu wér ci ismu jalal
boo ko dee liggéey mbooleem àdduna bu la neexee da nga leen élif moo nekk loo xamante ni boo ko dee liggéey boo duggee si jotaay day mel ni gaynde gu dugg si biiri béy kanaa nga génn waaye feeg yaa ngi fa yaay jant jotaay bi loo wax moom la ñuy déglu loo wax moom la ñuy dafay neex nit ñi te lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci loolu la ñuy am waaye nag mu nekk loo xamante ni lu yaatu la lu tax ma ne la ismul jalaal ci fatiha la génnee li nga xamante ne moom mooy fatiha dafa nekk 21 xaraf waaye ci kaw xaraf boo jël doo jëlaat beneen ba comme ni ngay waxee basmaalin arhaniyin su fekkee bismillah rahmaan rahim boo ko xisaabee daf lay jox 787 ñu bëri moom lañ xam mais lim bu wér bi mooy 1027 parce que loolu da ngay dem si xisaabul ajami wala xisaabul maghribi ñun moom la ñuy utiliser su fekkee da nga koy jël fee siin bi dafay nekk 300 te fekk boo ko jëlee fee dafay nekk 60 loolu moo waral nga mën a am différence boobu mais boo bëggee am njëriñ li il faut que nga xam rawxaani xam li nga xamante moom mooy xuddaam yi liggéey ko xam ismullahi al azam su boobaa ci nga mën a jëriñoo 21 xaraf googu nag lan moo tax ñu ne la kon fii la génne te lii nekk 644 kon da ngay gis ne fatiha boobu mooy 21 xaraf su fekkee nuqta boo jël doo ko jëlaat léegi boo ko génnee boo ko jëlee loolu nga mu nekk 3005 su boobaa foofu ngay amee arsata maksuun alqabidu xata dan zaqiyu léegi boo ci naqisee li nga xamante ni moom mooy 2102 kooku yaa ngi am turu yàlla bi nga xamante ni moom moo ngay dégg ñu ngay tudd alqay sax bam jeex su boobaa yaa ngi am 903 te 903 boobu mu jàpp li nga xamante ni moom mooy adadu nafs nga xamante ni képp ku feebar ak lu mën a doon feebar bu mën a doon boo si jaaree mën nga ko cee faj lépp lu ñuy régler ci wàllu feebar ak bu mën a doon cancer na nga ko am boo ñëwee dañ koy faj léegi damay wax foofu benn secret képp koo xam ne problème mu biir nga amee problème mu bopp ak lu mën a doon boo toogee fii balaa 2 minutes da ngay teqali ko ak moom yeneen feebar yi tamit képp koo xamante ne dal na buñ ci déggantee garab yi cabinet Seydina Ousmane nekkatul lu ñuy présenté buñ ci jaaree jaar la fi nga war a jaar da ngay wér na nga am mën na xam na nekk hépatique B ak fu mën a toll na nga amee hémorroïde na nga amee estomac na nga amee ndoxu siti na nga amee problème mu néew kattan ak lu mën a doon jigéen koo xamante ni mënutu am jëkkër wala biiram dafay tuuru wala bu nangam lu mu ci mënta doon daal yëpp mënuñ koo expliquer ci kii waaye boo ko toppee noonu incha allah rabbi buñ ci jëflantee da ngay gis li nga xamante moom moo bëgg ginnaaw boo amee 903 su boobaa nag yaa ngi ci wàññiwaat li nga xamante ni moom mooy tur yàlla bi nga xamante ni mooy 259 soo paree nag li boo xoolee li si des rek dafay nekk 644 mu doog a jàpp ahamu sax ko ala yeesu mu am buntu bu nekk nag boo ko doon firi di ci wax fii ba suba du jeex mu yaatu loo xam ne taalif naa ci bind naa ci ay mbir yu bëree bëri ndax damay wax ne lasraar ak yëngu ci ñaan dafa am yum composé bu fekkee ne xamoo ko du dem biddiw dafay dugg ilmu nujum ilmu ramlu li nga xamante moom mooy yu bëree bëri daal mu ngi ci incha allah rabbi boo ko xamee maîtriser ko lépp loo bëgg ci àddina mën nga koo def loolu nañ ciy gàttal ci côté boobu rek après ñu dem ci keneen waaye ku bëgg yeneen leeral boo otee ci numéro yi incha allah rabbi dina gën a yaatu mi ngi noonu leeral yi nga xam Seydina Ousmane indi woon na ko ci ismu jalal mu nekk lu am solo waaye dañuy dikk rek ci cëppaandaw émission yi muy nemmeeku tour bi nga xamante ni président Ousmane Sonko mi ngi koy def te à chaque fois gis nañ dëkk bu mu dem gendarmerie nationale daf ko fay tegal daf ko fay xaar wala daf ko fay indil ay problème lan nga jàngatee mbir moomu noonu ay gisoo ni ay problème la ko nguur gi bëgg a indil wala leneen la. li may wax foofu mooy lépp lu ñu wax ñu fekkee ñu ne nguur gi moo ko def na def attention ci lépp loo xam ne mi ngi koy amal ci côté Ousmane Sonko dafa bokk ci nit ñi nga xamante ni nu seen gën mbir mën a gën a bëree coow mu gën leen a arrangé kon côté boobu mënuñ ko cee xeexee. mais nguur gi est-ce que du loolu ay ndëgg sërëx la ko def pour empêcher ko mu dem ci au fin fond de la population. gis nga li yàlla def ak lim rëdd ak lim dogal pare na ci bu yàgg ca alamul azal la woon bu ñëwee ci alamul naasu loolu film bu ñu teg la kon na nit ñëm noppal. yàlla lim def ci moom def na ko lépp loo xam ne nag gis nañ ko ak ci yi passé normalu d'accorduñ ci te rafetut yonent bi dafay wax mu ne boo bëggee jàmm ñi nga jiite yërëm leen mag ñi yërëm xale yi respecté mag ñi loolu nag pour nga am ko da ngay aw fi nga xamante ni foofu nga war a aw mais pas ngay bundu xatal ñi di def ay pion di def nii nangam ak nangam ak nangam te maa ngi lay waxal benn affaire mooy ne nguur yi war a daanu bëri na waaye nguur gu war a daanu bu daanoo dana bëri yu fukki mbir yoo xam ne yu ëlëmoon àddina bi la ëlëm Sénégal fukki mbir ak benn yoo xamante ni dana daanu te bokk na ci jigéen boo xamante ni ku lim lu bëree bëri lu ay coow yu bëree bëri yu mu andi loolu ñi xam te xam ma fi may waxee ñoom dinañ xam te loolu noonu seen mbir dana ci jaaro ñoo xam ne dañuy jaaxal fit gi ak mbir yi ñuy teg fan lañ mën a jaaxal ak fan lañu wéeru ba mbir yi demee noonu te su boobaa incha allah su boobaa loolu dina ci leeray waaye li may mën a wax
mooy Ousmane Sonko moom xam na bu baax li mu bëgg ak ci li mu nekk. ñu ko topp ñoom tamit nañ xam bu baax ak liñ leen kii ñu koy daw li nga xamante ni moom moo leen mën a avancer ñu dem ci. nguur bu fekkee da nga cee nekk ngay def yenn yi jaru ko bëgg ko moo tax nga dem fa ngay def yenn yi jaru ko nañ tee dal yàlla pare na ci mbir yi yàlla defal leen jàmm te li ñu ragal yëpp yàlla musul ñu si incha allah. coupe du monde bi 1 mois moo ci des nan nga gisee taxawaayu gaynde yi mystique gi fonk nañ ko wala fonkuñ ko wala sax est-ce que du war nañoo gersuwaat ci mystique pour mën a dem coupe du monde bi. bi ngeen fii mujj waxoon naa leen foofu ci ay mbir ci joueurs Sénégal yu bari ñu ñuy selloo si ñoom ay seeni ay sox-sox ak yeneen. waaye coupe du monde bii di ñëw match bu jot danañ leen danañ génn wax leen yan sarax lañ wax leen ni match yi di demee ak nangam lay dóor xam nga dafa am loo xamante ni nit ñi dañ cee xam ñun wàllam nawetaan dañ cee def lu ne. gis nga dafa am benn liggéey boo xamante ni kooku jëru sax ngay nekk di bind wala dara dafa am looy liggéey ganaar bi ngay liggéey defar ut suuf bi ngay ut nga defar ganaar bi ci diggante bi feccale ko suuf suul ko fi nga koy suul ba pare boole ko li ngay gis nga suuf soo su paree kaa boo ko sotti kooku ba àddina bi tukki bal du fa dugg dafay ànd ak ay brin almet lu ma la jox ci brin da nga dégg ñu ne Serigne Nangam si woon na trop Saloum ñu ne kooku daf lay wax ñaata bii ngay dugal brin almet yàlla brin su ma la joxee deux ngay dugal waxtu lu xookoo garaaw waxtu woo ko kose sànni si kaa yi keroog bi wàcc loolu nag xam-xam la boo xam ne ñu xam ko di ko yàgg liggéey nangam waaye am na si yoo xamante ni doo fa mën a utiliser yu mel waaye am na yu méngoog yooyu yoo xam ne foo ko def bal du fa dugg taw koo bëgg mu dugal muy benn personne la muy équipe bi la lu mën a doon loolu boo ko defalee kanaa nga ñàkk koo defalal waaye buñ ko defalee incha allah li nga bëgg da nga koy am seen côté bëri na mystique bëri na ñoo xamante ne waxoon nañ leen ne buñ delloo ginnaaw gàllankoor yi dafay gën a yokk te loolu gis nañ ko ñu bëree bëri ci vacances yi passé ak ci coupe bi ñëw Afrique si leen lu bëree yàqu am na si yoo xam ne boo ko dee wax dafay nii du leneen waaye daal nañ def attention am na foo xam ne boo fa eggee ci àdduna duut ku ne ngay jaxasoog duut ku ne ngay óolu da ngay foog di yaakaar te nga amal sa bopp sa sëriñu bopp yoo xam ne sa diggante ak moom la yenn saa dafay gën a óor ñu ne la nii rek sa mbokk nanga wala koo xamante ni fee la jógee ne la demaloon naa la si benn sëriñ dafa la nangam ngay utiliser di dem si erreur ngay dëkk loolu ku ne xam nañu fi nga xamante ne jaar nañ fi ak yu mel noonu mais buñ ci eggee incha allah rabbi lépp lu mu laaj ak lu mu ci mënta def danañ ko wax te nit ñi danañ xam carrément lan mooy seet ak lan mooy may ak yàlla ak lan mooy ismullahi al azam buñ ci eggee incha allah rabbi yëpp dina gën a leer waaye daal ñoom nañ dellu ginnaaw te utiwaat kaaraange gën a samp seen bopp képp ku samp nekkoo ci dara gàllankoor yu bëree bëri ñu ngi koy gis ci ñoom ci yu mel noonu ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané mu gën a góorgóorlu instant bi xaw na tar ci moom maa ngi gis da ngay gis match mu war a dugal ay 3 bi wala 4 nga gis mu dugal benn wala dara te dafay leer nañ ñi kon loolu noonu ay mbir la yoo xam ne dañ ko cee téye ak yeneen yu ci laxasu waaye bu delloo ginnaaw moom ku am ñaan la waaye nag gën a delloo ginnaaw xaw a xam bu baax a baax li muy def nii ak li muy gën a utiliser ak li muy gën a jël su ko defee rek après mbir yi dafay ñëw parce que biddiw toujours rek da nga koy mën a lancer da ngay jël benn vidéo nga lancer ko àdduna bi yëpp gis ko gis nga nit noonu ngay mën a lancer joueur lépp loo gisee joueur dafa am ci bàttin am na yoo xam ne boo ko jëlee turu nit koy nga liggéey ko si jéedul jël talasim yi nga xam ne war nga koo jàpp monter ko tëgg si li nga xamante moom mooy xaatimu damraawi yu kooku waxtu woo ko liggéeyee nit ki dafay yéemu ci yàlla àdduna bi yëpp dañ koy dégg dafay dugal maanaam dafay marqué ba yow day doyal maanaam lépp lu mu bëgg day mel ni bal bi moom mooy daw di ñëw ci moom maanaam dafay nekk koo xam ne daal moom mooy day mel ni biddew day mel ni jant bu nekk ci biir biddew loolu yàlla dimbale nañ ñu xam ko man ko ñu bëri fu ñu jaar ak ñoom xam nañ bu baax a baax dafa nekk koo xam ne ñun nekkuñ toujours ñuy gën di wax wala jëfalante nañ kii nangam ñi xam nañ ñun liñ xam nañ ko incha allah après yi ci des yooyu yëpp diggante nit ak nekkul luñ mën a wax ci écran waaye sëriñ ñu lan ngay tàggatoo tey ndax am na yoo xam ne daan nga ko may internet yi waaw sant yàlla rek julli si yonent bi beneen yoon waaye damay wax ne jamono jii nii nawet bi mu ngi jeex ñu ngi dugg si noor bu doy waar ngelaw lu nekk dinañ ko gis géej gi dana am jiyee tremblement de terre au lieu que waxuma fi Afrique de mais bàyyil xel jàpp boori Turquia jàpp boori Yaman jàpp boori Suria jàpp li nga xamante mooy xatar côté yooyu yëpp même boori Amérique bi tremblement de terre bu doy waar dina fa am ndox mi nag bi mu bëree nit ñi di coow waxoon naa leen ne sant leen yàlla ndax bu ngeen xamoon lan la ko yàlla remplacé ba ni leen ndox mi konoon da ngeen sant yàlla ne nit ñi dellu seen xel si yàlla luñ mën a wàccee si alquran doyut waaye luñ mën a tuur si deret doyut waaye tuur gu ànd ak li nga xamante ni moom mooy sharia
ndax alquran daf la waxoon ne la xurriman alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinzir wa maa uhilla li xeyrillaahi bi wa maa uhilla li xeyrillaahi bi nag kooku il faut nga xam ko nga mën a jaar foofu noonu képp koo xamante ni borom kër nga am utal dugub ju bees ji nga ut si 3 kilos gerte nga ut si 6 kilos li nga xamante ni moom mooy mboq boo xam ne dafa boore ñaari melo xam nga day am mboq yoo xam day am ay couleur du nekk zone kese wala mu nekk xoon nga ut si juróom benn kilo boolante ko nga saraxe ko borom njaboot boo ko defee sa njaboot danañ mucc danañ am jàmm même feebar dem hôpital sax dootoo ko gisate ordonnance sax dootoo ko jëndati dañuy wér dañu am kàttan te ba war sa wërsëg gis nga sarax dafa doy waar sarax bii képp ku ko def da nga gis lu yéeme sa wàllu wërsëg rawatina année bii nga xamante ni ñu ngi koy dugg yal na yàlla defal leen jàmm defal leen tawfiq musul ci gàtt fan ak déggu ñaaw musu ba balaa yee ndoge yëpp yàlla musul ñi si rabbana aftax baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta xayrul fatihin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf mbokki internet di Seydina Ousmane lañ leen indiloon tey mu nekk nitu yàlla nekk ñaankat wax dëgg yàlla lépp loo xamante ni mës na koo wax rek sénégalais ñu ngi ciy bàyyi xel te bu ñu yeggee ba ci cëppaandaw nañ xam ni Seydina Ousmane nii la ko waxee woon mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñu ngi leen jaajëfal leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf